mbokk yi nuyu nañ leen di leen jaajëfal wax ngeen abonné seen chaîne benn vidéo bañ leen raw ki xamante ni nag mooy Maman Vulgaire mu ngi ñëw ak ñun ci bonne nouvelle bi nga xamante ni concerné na kii di Baba nekk assistant wu ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi. waaw fa tubaarikàlla macha allah. Baba daa signé si contrat bu bees. waaw vraiment. waaw dëgg neex contrat bu bees tàq nee naa la ponkal mi. tubaarikàlla moom la dee léegi assuré waaw. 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 Mais maman, t'es Sarafine là, là? Ah bon? Je suis toute belle. Mais tu étais à couper le souffle, ouais. Ah bon? Tu étais raffinée. Femme, tu vas bien ma chérie? Tu étais super classe. Merci beaucoup. Hein? Pop magnifique, Masha'Allah. Merci beaucoup. Tu as bien communiqué. Tu as bien parlé. Merci. Tu t'es bien exprimé. Merci beaucoup. En plus, ce dégagement, ce jupe bi am naa ci wala am na ci am naa ci. ñëpp am nañ ci am na couleur yu bari plus disponible sur plusieurs couleurs. jeex na. ay ca ziar naa leen bu baax a baax dama leen doon yëgal rek ni Baba am na contrat bu bees li muy fayee ko ma wax ko wala. ah non bu ko defee côté ko non loolu bul ko wax moom vraiment merci beaucoup non loolu moom bu ko wax moom da nga koy code la ko code nga koy def ko code waaw. Baba daal dama ko bëgg booleeg Michou léegi. muy ñëw di ma kii wala. waaw en plus pas de fin d'année yu meilleur maman wax nga ko sa communauté. incha allah. pas de fin d'année yu meilleur. incha allah promo. waaw ay pak maman. habitude boo xamante ne nii tey supposons imagine toi rek tey moo deful woon prouvé teg ci taaba ji lu leer nii mais sama der day yàqu à vie parce que da nga gis ñoo xamante ne nii làmmiñ na ni mottali ko barke Cheikh Abdoul Karim Mbacké bu ni tiit di dee ndax bëri koy fees yëngul te xoolal yow kii nu mu tëddee Khalifa Mbargane ak Mami Dioum ci dëkk bi fi ñëwee ñooñu waxuma la ay million nañ takk doxee wuñ ko waxee wuñ ko kon ñeneen ñi nga xamante ni seuls les tonneaux vides qui font de bruit waaye xale yi tubaarikàlla raw la romb la 100 à l'heure di daw des kilomètres à l'heure te doo ci téye kenn barke Cheikh Abdoul Karim wala koo ci jéem a téye doo ko fekkee may wax ak yow te xam nga loolu ndax fi ne danoo geetoro ba taxaw fu dëgër dara mënuñoo man moom dama par personnel dara mënumaa wàññi fii ma taxaw dafa leer kenn mënumaa wàññi kenn mënumaa convaincre kenn mënumaa iri mënoo juum ba iri ma déedéet fi ma nekk dafa leer dama neex imagine dama nekk dans la tranquillité amatuma stress dundatuma pression dundatuma des histoires nekkatuma ci des détails je suis sain et sauf en âme et en conscience tranquille même waaw na da ngay xool koo xamante ni nii sama maam ni mu ko waxee moom moo ci nekk nee na da ngay xool koo xamante ni nii maas buñ doon xool tey da en norme barke Cheikh Abdoul Karim du sa nawle ni ma nag yow say baay ay wàlliwu say maam ay buur lañu say baay ay wàlliwu lañ ni tey nga juddoo fi nga juddoo yaroo fi nga yaroo màggee ni nga yaroo na màggee ni fi nga màggee jëfee ni nga jëfee nga war a toog war a yàq sa palax sur une mine de rien ci loo xamante ni dara jar ko ah tey nga war a xool ki nga bokk war a xool fi nga jóge nga war a digne à vie amul dara lu la war a impressionné ci àddina ah yow sa baay moo njëkk a tekki moo njëkk a tabax atub belees fekkoon na muy fondement mais heureusement toujours duma taay di ko wax parce que tey sunu borom xanaa xamoon dafay leeral na am na yu bëri yoo xamante ne nii ma dala woon dans ma vie jamais au plus grand jamais duma xam may kan damay tëñëxi di telli di def di n'importe quoi di wax di n'importe quoi nekk ci yoo xamante ni des bassesses yoo xamante ni du ma sa xam sama bopp ci dara te ci àddina bi muy sama famille ëttu néegu ndey bi sama foto ëttu néegu baay bi nit dootuma gënati kay chéri ma xool lu nga bind wala ma laa